ñu dem ci li ñuy wax maanaam biral ak yellu nga xam ne soo demee ci ni nga xam ne noonu la ñu jàngalee woon julli dañu doon wax ne maanaam nit ki su fekkee ne day julli su dee jullik suba day biral su dee jullik tisbaar day yellu su dee jullik tàkkusaan day yellu su dee jullik timis ñaari ràkk yu njëkk ya ñu ne da cay biral benn ràkk bu mujj bi da cay yellu su dee gee ñaari ràkk yu njëkk ya da cay biral ñaari ràkk ya nga xam ne ñoom ñoo yu mujj yi da cay yellu ñu ne loolu ba tey ci li leen yonent bi jàngal ca la bokk yaakaar naa ci mu leer loolu maanaam bokk na ci li leen yonent bi jàngal donte nag xam nañ ne yonent bi li ko yàlla toppaloo woon mooy téere bi mooy li mu wax yu mu jëm ci moom xamal ko ne ko li mu wax yu mu jëm ci moom jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi moom ak réer la mu doon lu leer loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko xam lii nga xam ne nag moom la ñuy pratiquer ci julli mooy suñuy julli la ñuy wax mooy biral ak a yellu te biral googu ak yellu googa dañuy wax ne góor ñi la war góor ñi ñoom ñooy biral ñooy yellu mais jigéen ñi ñoom li leen war mooy yellu rek ndax ñoom seen baat awra la moo tax ba waruñ koo yëkkati te li may wax dëgg yàlla maanaam li ñuy wax awra soo demee ci alquran maanaam sens bi mu fa am bokkut ak sens bi nga xam ne moom la ko nit ñi jox mu nekk loo xam ne dañ naan ci yaram la nekk ñaan li nit ki awraam nangam alquran ku fa dem maanaam awra ku fa dem la muy firi mooy intimité yàlla soo demee ci aaya boobu suuratu nuur aaya 58 li muy wax man salaatu awratin lakum loolu li muy jàngale mooy ñetti waxtu yoo xam ne wala ñetti jamono yoo xam ne jamonoy intimité la loolu la yàlla jàngale soo demee tam ba tey ci suuratu ahzab di nga fekk mu ñuy wax ne ñun kat suñuy néeg awra lañ waaw suñuy néeg awra lañ ça veut dire que nga xam ne seeni néeg ñoom intimité la ca ñoom nga xam ne loolu ku dem ci alxuraan yaa ko fay fekk xanaa bokkut ak la ñu daan jàngal ba naan jigéen sax baatam awra la loolu amul benn delluwaay ci téere bi yàlla dogal na ko amul benn delluwaay te it nag wax dëgg yàlla kenn mënu koo génnee nag loolu moom wérut amul benn delluwaay léegi loolu ñuy wax biral ak yellu nga xam ne dañ ko féetalee góor ñi jigéen ñi ñoom ñu ne seen baat warta jëm kaw ndax awra la te loolu wax dëgg yàlla jàngalewu ko te it wérut nag lu yàlla jàngalewut wérut ndax yàlla moo wax ne li mu wax yu yonent bi mu jugee ci téere bi mooy dëgg te lii moom wax dëgg yàlla amul benn delluwaay ci téere bi kon lu jugeewul ci téere bi moom wax dëgg yàlla moom ak réer la comme ni ko yàlla jàngalee famaza baax ni ko yàlla laajte famaza ba'dal haqq illa dalal ana lu nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer li ñuy wax biral ak yellu suñ demee ci suratul isra'i muy surat 17 aaya 110 yàlla wax ne xul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila waaw rek si biir aaya boobu yàlla wax ne waxal ne woo leen yàlla wala ngeen woo arrahman léegi mu ne ak tur yooyu biñ ko ci mën a woo rek moom mooy ki nga xam ne moo am tur yu rafet yi yàlla wax yonent bi ne ko wala tajhar bi salaatika yàlla mu ne ko te bul biral ci sa julli bi salaatika loolu danaa ci ñëw am na loo xam ne moom lañ ci wax danaa ci ñëw yàlla wax ko ne ko wala tajhar bi salaatika tegal ko ci ne wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila yàlla ne ko te bul biral ci sa julli te it bu ca yellu mooy maanaam bu mu ca nëbb baatam bul biral ci sa julli te bu ca yellu mu ne ko te nga sàkku ci diggante bi aw yoon yàlla lim sant yonent bi mooy ci diggante biral ak yellu mu wut ci aw yoon xam nga diggante biral mooy wax ca kaw a kaw wax ca kaw xam ñuy wax ca kaw ak li ñuy wax yellu wax ca suuf mu ne ko na sàkku ci diggante bi aw yoon mooy kon nit ki ni nga xam ne noonu lay waxee nii suy wax nga xam ne du wax ca kaw du wax ci suuf xam nga suy wax ni muy waxee comme ni nga xam ne noonu laay waxee nii ci audio yi
nga xam ne li ngay wax soo koy wax yow di nga ko dégg ku dend ak yow dana ko dégg. yàlla wax ko ne ko wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila ama yàlla li mu waxoon yonent bi mooy bul biral ci sa julli te bu ci yellu na nga sàkku ci diggante bi aw yoon. waaye léegi yàlla su waxee yonent bi ne ko bul biral ci sa julli te bu ci yellu da nga sàkku ci diggante bi aw yoon. ay nit wax ne ñoom nañuy jullee ci yonent bi lañ ko jëlee ba pare ñoom di biral ak a yellu nga xam ne ñaar yi nga xam ne moom la yàlla tere yonent bi ñoom ñaar yooyu la ñuy def benn bi nga xam ne moom la yàlla digal yonent bi ñu romb ko fa di léegi ñoom ñu romb ko fa di wéy ñoom di def leneen. ñaar yi yàlla tere yonent bi mooy bul biral tabul yellu ñoom biral ak a yellu la ñuy def. jigéen ñi nag ñu paas leen benn bi muy yellu góor ñi ñoom dañuy biral ak a yellu jigéen ñi ñoom ñu paas leen yellu. léegi nag bi yàlla wax yonent bi na nga sàkku ci diggante bi aw yoon ñoom boobu seen yoon newu ci ñu romb ko fa. kon mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la lu mat a seetantal la ndax li may faral di wax mooy ñun ñëpp yàlla dafa dogal mbir yi mënees naa wax ne ay victime lañ ci ndax dafa am lu ñu indiloon jàngaloon ñoo ko bu yàgg na loolu mooy diine indil ñu ay téere yoo xam ne mbir yii lay jàngale suñuy maam loolu lañ leen jàngaloon loolu lañ xamoon loolu la ñu jàngale ñoom it ndax loolu lañ leen waxoon na mooy mbir mi waaye ku yàlla defal ndimbal nga dem ba gisal sa bopp li yàlla wax wala ku yàlla demal wala ba ku yàlla defal ndimbal nga dem ba yow nit ñëw ne la ah yow kat lii nga doon def te lii man mii di wax ak yow lii laa doon def damaa jàppoon na kat lii mooy li wér waaye lii kat bokkut ak li nga xam ne moom la borom bi jàngale ci téeréem wax la li borom bi jàngale su boobaa nag yow sa responsabilité day engagé wu su boobaa nag yow sa responsabilité day engagé wu da nga naan ah lii kat wax dëgg yàlla lii kat wax dëgg yàlla mooy digleeg borom bi te digleeg borom bi moom li ci war mooy dégg naa te topp naa waaye nag li yàlla wax wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun bul topp loo xam ne amoo ca xam-xam ndax lan inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula waaye yàlla dana nag bul topp loo xam ne amoo ca xam-xam ndax akuk dégg akuk gis akuk xel lii yëpp dañ koy laaj sëgëm nag yow yii yëpp dañ la koy laaj kon lii ñu lay wax nii sax lii nga xam ne man mii nga xam ne tekkiwuma dara ab jaam bu tekkiwu dara laa maa ngi koy wax nga di ko dégg tamit waxuk yàlla sa borom demal nga toppi ko xooli ko ba gis fa nga xam ne fa la ne ndax ay référence lañ la jox demal nga vérifier ko soo ko vérifier lee sa bopp nag ba gis ko xamal na kat amatoo ab lay de la ca topp nag sa digganteeg sa borom la soo ko toppee sa digganteeg sa borom la te doo am lay soo ko toppul sa digganteeg sa borom la doo am lay ndax gisal nga ko sa bopp mu doon lu leer yàlla kon lii la wax yonent bi ci wàllu julli bul biral te bul yellu na nga sàkku ci diggante bi aw yoon te loolu nag ñépp ci bokk yem mii ku góor kee ku jigéen ki yàlla xaajalewul ci wàllu julli góor ñi jigéen ñi ñoo ci yem amul lu leen wuutale ci lii léegi nag gars yi dañuy wax naan déedéet maanaam foofu firiwul julli ñaan lay firi maa ngi leen yàlla waxul wala tajhar bi du'aika wala tajhar bi salaatika la wax te yàlla dafa am lu muy jàngale loo xam ne du ngeen ko bàyyi xel yàlla gis nga su la waxee mbir nii yàlla su la waxee mbir fii ngay am loo cay sikk day am feneen fu mu lay jàngal loo xam ne bii soo ko weddee bee moom soo ca yeggee doo xam noo koy def te loolu sax danaa ci wane beneen misaal incha allah ci point bi nga xam ne moo ci des ci kanam moo tax ñàkk seetantal téere bi wóorut may leen su ngeen demee surat 7 aaya 55 la ñuy wax ñaan ak baat ba nam war a mel foofu la ko yàlla jàngale yàlla dana udduhu rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin yàlla dane woo leen seen borom ci toroxlu ak ci nëbb lam wax fee ne maanta bu ca yellu sooy ñaan da ngay yellu suñuy ñaan dañoo war a yellu wax ji ci suuf lañ ko war a wax kon ñi nga xam ne dañuy biral ak a yellu toppuñ ndigalul yàlla ñaar yi nga xam ne moom la yàlla tere yonent bi ñaar yooyu la ñuy def benn bi nga xam ne moom la yàlla digal yonent bi moom la ñu wat ginnaaw kon mu doon lu leer